votre comédie mystique Super les Bouts, en partenariat avec Chaude de Vente, Orientis Logistique et Numéricolor. mala njëre njëw magum sumbaar la kal ma xam deema ma ñam Faata aw na doon dafa xanaa damaa bëgg a doon maam waaye waaye dina ma doon maam dina ma yaay xam nga xew ci kër gi man dem sama bopp day metti ba bës lan moo xew ci kër gi ngay laaj yow Fatta baal dëgër bopp dox guddi tout le temps loolu baaxut yow gisagoo sax li lay dal naan lan moo xew ci kër gi yaay man démb damaa kent bu bizarre paa bi mënu ñu ko yóbbu fan nekk ci kër gi di waxtu rek kenn mënu am jàmm yabaate nga nag paa bi sa papa la yàlla tere baal yabaate te nag sax man Fatta lu jaaxaluma de man li ma jaaxal mooy Babacar bés bu yëgee présence yu yaate fii ci kër ak waa Thiawlène bés bu ñu yëgee ne yaate dellu si waat na fii ci biir Thiawlène du baax de ndax la xewoon 2005 mooy xewoon 2005 salaamaaleykum mbokk ak xaritu Thiawlène dal leen ak jàmm ci xibaaru suba si tey àllarba ñetti fan weeru octobre atum 2005 lii moo ci gën a fës fee ca Thiawlène naxar ak tiis lañu yeewoo tey ab gaal gu yeboon ay ndaw jëm Espagne moo daal di suux ñuy wax ni am na ndaw yu bare yu ci ñàkk seen bakkan am na ay koor yu ñu gis am na yu ñu gisagul ki doon dawal gaal gi di wuyoo ci turu Mam Biram Thiaw ñu gën ko xam ci turu yaate fileeg tuuti dinañ ñëwaat andil leen ay xabaar yu gën a yees ñoo ngi masawu ak di jaale képp ku ci am ay mbokk jërë ngeen jëf. nag muñal maam yee ko soxla woon ñoom ñoo ko jëlaat muñal yow tamit def ni yow boo defee ni man nan laay def muñal nekk day muñal muñal masa li jooy ni jëmul ci yow muñal masa masa war naa def bàyyi fàkk lii dénk ko yàlla sunu borom boo ko dénkee sunu borom lépp dina baax incha allah metti na trop waaye da ngay muñ bi gënul ci yow gënul ci moom muñal mala njëre njëw magum sumbaar la kal ma xam deema mayu ñam sas laaj léeg-léeg laa gaaw leen ngeen tappate live bi nag lan tey de kaa bu bees tàkk laa leen andil tey xama defaruwaat tappati leen live bi gaaw wuyu leen ma daw si leen gaaw daw si leen daw ay man bii kaa waaw kay nag may leen ma ñëw nettali leen damaa tëdd di nalaw gént bu lëndëm
gént bu bizarre laa gént bu doy waar tapate leen gaaw tapate leen na gént tamit nag tapate leen live bi yow daal damaa tëdd gént ëmb ba ci samay nopp waaye yow xale bu ndaw même pas 20 ans ma ëmb ba ci 10 ba ci samay nopp ki lu mu wax nii ki lu muy ree moom li may expliquer ni dafa sérieux de kii lan la vis sa xaw ma mu ne la lan caga waa vis moom nii rek la mel yow moom nii moom bàyyiwul kenn kii mën na naan caga la kii fan laa mas a ànd ak moom yow vis fan laa mas a ànd ak yow nga ma caga nga wala damaa gisul loolu la wax de ay caga ngeen ah live en direct mu taxaw naan ma caga la vis man lay wax caga la man lay wax caga la Ndéné Ndéné yow tamit xaw ma sopp sa lii rek bu bañ a weddi la faale wu la wuy ma Ndéné xam nga dama bëggoon ak ndax mën nga maa jox ay xibaar ci sa jëkkëru umpaañ nii Babacar. yaata parce que ñun teelul lii laa tal sama ñeenti téeméer yi laa bëgg mu mat 1 million man ci loolu laa ne match bii laay lijjanti nu ma cee jàppee xarit pour muy leer. est-ce que aw xam naa ne marché bi mën naa laa wax kii la gani. waaw. macha bii la daw nii. te it si ay simili yu néew a néew dina am ko dugal gone go léttu la yaa doon bal bi sax du ko dugal daka yeggali rek ci marché bi yàkkam ci dara sa bopp wuy ma score final bi sax mën na ma laa wax ñaata la. dimbali ma ci loolu. dimbali ma ci score exact bi loolu képp la bëgg dimbali ma ci score exact dimbali ma ci score. te loxoy bawal dala weesaloo aw kañ daxa maa wax li ma bëgg ma defal la lu bëgg kala Babacar nii am na ñeenti jabar te ñeenti jabar yi mu yor yëpp ku ci ne sa jëkkër daa gaaw. waaw moom day def ku bougé mu ñëw remplacé. daal moom ab remplaçant laa joué. justement. loolu lay liggéey. moom mi. ba moo ko wan sax. léegi waaw. maanaam kër gi. beneen kër gi. naa kon moom moo ko defaraat ba mu taaru ne yëpp moom kër gi aw. dégg kër gi. waaw. dina moom dëgg. kër gi soxnaa ko defar ba mu yàgg. ma doon waaw. moom mi soxna. impôt et domaine lay liggéeyee. te loolu foofa. indi ko fi. moo defar kër gi moom daa lool. te lu fi dee. moo ko rey. tabax ko ba mu yàgg. ñu dëkk ci kaw. luy ci suuf. di jël li ñuy fayee koo ci suuf nag. di ko dundalaay te waa kër gi. waaw. soxnaa li ngi doon. Thiaw si ne Alassane Thiaw ñaari koor bu ma ca mel naan. Thiaw mbay maa la ko wax de. kooku. ak ab musta am ak xel. ma dooma. te yaru. ndax ma doon na. nit ñaay la. ndeysaan. waaw. ba ko defee. ba ko defee waaw. dama ñaatee ma aw. in waxtaan ci lu bare. Score exact. Score exact. Score bi. Score bi laa bëgg a xam. waaw score exact.
soxna si pardon nga baal jox ma sa téléphone indi xaalis bi dama bëgg nga lag seen kër lépp lu fay xaalis nga indil ma ko ak téléphone bu fa bàyyi dara dawal lagal sama téléphone. moom may xaar nee ma ci téléphone bi. sama yow yoroo sama benn téléphone. téléphone waaw moom may xaar nee ma ci kaw. waaye sama day xew. waaye li ma jàmm lay doy. ko dal. Fata. Fata. muy nelaw ba tey. gis nga sa papa faaw mu génn kër gi yaat day génn kër gi sonn nañ trop. yaay calme-toi xam naa situation bi moom compliqué na mais calme-toi rek dinaa ko régler. billaay mënoo sax comprendre gis nga kii depuis mu ñëw ci kër gi problème sur problème te xoolal depuis 20 ans ñu ngi nekk suñu jàmm reconstruire suñu vie mais imagine toi xoolal bi mu ñëwee si kër gi ba léegi kenn mënul nekk si jàmm kii dama ko jéppi sax na dem yaate na dem na génn kër gi ñu nekk si jàmm. yaay certes que nekkatul sa jëkkër mais xamal ni man sama papa la de dama koy protéger may ma rek man dinaa wax ak moom du wóolu nga ma bàyyi ma rek ma lijjanti situation bi. yaate daal faaw mu génn kër sonn nañ trop. waaw les choses commencent à devenir graves. waaw sama yaay mi ngi ne incontrôlable nee na yow depuis bi nga ñëwee si kër gi ba tey amuñu jàmm amuñu salaam problème sur problème. te boo xoolee ba ci biir nag waaw wax na dëgg de. papa tamit il faut nga wax ñu tamit lan la yow fan nga jugee au moins wax ñu loolu waxuma la dara mais Fatal mi ngi ne tëdd kenn xamul lan moo ko dal papa tamit waxal ak ñun léegi fan nga jugee fan. aw la maa wax lan la maa wax soxna ah aw ma laaj la soxna aw baa tëddee nelaw ba xandoor ba yeewu baa amee laa gént est-ce que aw di nga mën a dellu si waat lépp si lu mu gént aw. non pourquoi. daa kañ mu nga noogu la mel si man mii ni mu mel si aw rekk la mel si man te it waxoon na ma leen ko en dëgër bopp newoon na ma leen ni amoon na musiba ba rëy bay raam jëm ci biir caw leen te it ñëw na mu ngi nii si sama caat mi la dal muy faat dëgër boppa moo tax en déggu leen la maa wax ma bëgg nag en ñëpp njaboot gi yëpp la ma leen wax yëpp ngeen topp ma ci. léegi yow lan nga bëgg nga xëy un bon jour ne jëmat suñu kanam kenn xamul fan nga jóge yow nga ne déet doo wax ak nit ñi mais loolu mënul nekk yow da nga ne man maay sa taaw man nga bëgg donc da nga war a wax ak man ma comprendre au moins sax ma mën la jàppale mais ñun mënuñu la gëm parce que xamuñu lan la faaw nga wax ñu pour ñu mën la gëm. waaw soxna maa daan wax yaayu baayam tey duma ko wax soxna la maa jaar mais ena baadoo la ah kay en baa la ñuy soxlaa nekk si ay difficulté daxee di dem sa géej
la tuuru sotti soonam soow rendi seenam gàtt la daanu la bërëmu ba ma ñëwee nag lu ma leen wax ngeen ne doon ko gëm waa en ay ñan ba man la ma wax doon ko gëm en li may bañ moo la ngeen yëngal ma ba leen ma yëngal yëngu la maa bañ bal ma baaxloo soxna bal ma baaxloo loolu laa bàyyati léegi nag yëngal maytu la yëngu la maa bañ ba leen ma yëngal ay wala man maa ngi jégalu léegi xam nga dana la ñuy def léegi xaaral ma dem changé wu ñëw man a yow fu ñu ànd. moom caw leen tamit bu la gisee dina am problème de papa li nga fi def dafa rëy de. ñan ñoo ko xanaa wa dëkk bi. soxna aw man ka ma bëgg u gis ma amaa gis ka ma bëggul u gis ma doo ma gis ba mukk aw xamulaa sax sa baay waleen ma yëngal mukk kal ma xam dee ma mayu ñam sas maa la njëre njëw magum sumbaar la kal ma xam dee ma mayu ñam sas aw soxna aw laa la yàkkamti nii Pape dama tardé. déet bal génn kër gi te utu laa leen na laa def sa biir waaw garaaw instant ma dama tardé garaaw ma demee naa dégg. ah te doo naan sax a tàng garaaw. yéen sama téléphone kenn gis ko ah yéen laay waxal sama téléphone seen naa ko yëpp ci léegi gisuloo ko kenn gisu sama téléphone. yow xanaa nga dof ah yow démb yaa ngi ñëw fii vraiment téléphone bi ah bëgg a dem ak moom ñu ne déeta waaye te yow démb bi ngay ñëw sax indi woo téléphone indi woo xaalis ba pare nga ñëw taxaw fii bëgg ñu fàtt naa ayaan sama téléphone yéen kii dinañ dul wax la moo xew wala kër gi man rek maa fi mën a wax téléphone kan moo ko jël kon. ni sama téléphone yow ni sama téléphone yow man téléphone ma xam ne dëgg yow loolu war na la leer sax waa sama téléphone laa nekk sa poche. maa la njëre njëw magum sumbaar la kal ma xam dee ma mayu ñam sas maa la njëre njëw magum sumbaar la kal ma xam dee ma mayu ñam sas